waaw ci ñëw bi rek national waaw ñu lu ko waral moy dafa yëngul bureau national yëngul bureau national déplacer ak limu laaj ci blanc yépp bureau bi ak limu toll waaw nga xamni fonctionnement bi jafé la ñu déplacer déplacer ancien yi def ci les moyens ñu pour gënal def bi tay ji wa mais ej ej lol do gisé tay ñu ñëw ci dafa amul ko waral waaw parce que dañu genn ci ay jogante bi ñagul dara bak bi metti lol waaw kafrin illustré woné bopam woné né kafrin di dañ taxaw na dooro ñu dag ci liggéey bi ñu ci aji mais aussi dañ gis né section bi dafa nek section bo xamné day jël ay initiative dans le cadre de la formation du ko jël ay atti at ñu xamné ñu ngi nek aussi di am passage lañ ñu né len ñu né comme dañuy décentraliser congrès def nañu lañu décentraliser ñu né ñu jël ben section ñu né section bi ñu ñëk jël ko moy section de kafin mais ej ñeu fi retire ko parce que bo commencé yollu mais commencé mu réussir mais ndekté la kon fi ñeu fi ndekté la l'organisation di remercier rek ñu nekk di commencé par ancien yi mais yow mi nga xamné ya joxone li nekk lenga yi mais cheikh badiat mi nga xamné aussi ya ko ci dara mais aussi moustapha fi mi nga xamné jeune la mais ni du taxawayam donc égéré len liko di rek di national rafet liko mais aussi di remercier wa malem odar di remercier aussi wa koupentou di remercier mais pas wa kaolak mais aussi wa bindel di mobilisation di rafet bi voilà ibrahima section ça fait une femme histoire section bi mossa dund la non non ci ni dama ci ci yo yalla xare do aljana amin amin do ko fam jambar fa